tey dama leen di wax franc-maçon yi nan la ñuy def ba tabax juma. franc-maçon yi nan la ñuy def ba tabax juma ak jàkk ak ban but moo tax ñuy tabax juma ak nan la ñu koy tabaxee ak lan exactement lu ñu bëgg ci jumaa ja ak lan la ñuy jëf ci biir jumaa ja ak lan la ñuy dindi ci yow après seen jumaa jooju noonu nan la ñuy def ba réussir seen mission ci jumaa jooju noonu tey moom laa ñëw pour wax leen ngeen xam ko. bon man dama doon wax ci politique laa doon wax di clash politiciens yi fii Ousmane Sonko fii Tahirou Sarr fii yee mais maa toog xalaat xam ne li yàq réew mi du politiciens yi déedéet lii manipuler politiciens yi moo yàq réew mi muy franc-maçonnerie bii moo jàpp politiciens yi seen jëm bopp di leen manipuler di manipuler nit ñi di yàq lu bëri ci doomu aadama yi. après ne koñ ba nga juddoo màggee fa yaroo fa même garab baa fa nekk même poto lampe baa fa nekk même suuf si même asamaan si même image bi mais yow nit bi yaa soppeeku ba tax soo màggee mel ne koñ bi daa xat ci yow ay science la. donc déglu leen ma expliquer leen franc-maçon yi étape par étape nu ñuy def ba tabax juma. d'abord ñoom franc-maçon yi dañoo am benn agenda bi nag bokk ci nouvel ordre mondial bi nga xam ne ñi ko chefé ñooy seeni supérieur ñoom di les Illuminati yi wàcc ci ñoom franc-maçon yi ñu dugal ci loxo bu baax a baax parce que franc-maçonnerie association la boo xam ne il s'entraide ñoom dañuy dimbalante seen biir. Illuminati yi ñoo ñëw wàccee nouvel ordre mondial ñoom franc-maçon yi ñu takk ci rip ndax benn lañ donte ñee ñoo supérieur. léegi nag ci kaw loolu dañoo am objectif boobu mooy lan diine dina gasax nit ñi dinañu wàññeeku bu baax a baax pour ñu mën leen contrôler comme ni ñu ko bëggee teg fi benn yàlla boobu kan la Iblis lay doon ñëpp bokk ko di ko jaamu loolu ci seeni projet la bokk. ñu doxal lan fexe ba jikko yi yàqu ndax jikko yi nit ñi di jaamoo yàlla yooyu la ñu bëgg a dindi yàq ko carrément ba nit bi day oyof toll mel ne foo ko manipuler mu dem. raison pour laquelle ñu lay xoy yenn yi ñu la fekkee nga toog sa iman oyofal nañ ko ba mu oyof toll ñu la buuxee xaalis nga daal di wedd suñu borom vite fait dugg ci loolu lañ nekk. job bi nag c'est au fil du temps ce n'est pas une chose boo xam ne dañ cey am pression non amuñu ci pression moo tax ñu koy def avec silence. ok donc nag raison pour laquelle ñu am ay éléments yoo xam ne nii dañ leen a détaché ci wàllum tabax juma ndax jullit bi moo toog nekk jullit te xamul lan mooy biiwu juma fàtte na ne biiwu juma mooy rassembler les gens les musulmans faj problème yi aajo yi jiboole ñu xulloo ak yeneen yu sew yi ci biir naa leen ko expliquer. franc-maçon bi xam loolu tax mu ñëw di leen sampal ay juma di leen nax côté boobu noonu ok di jouer ci biir émotion yi benn affaire nag bëgg naa ngeen xam ko franc-maçon day xeex diine te kuy xeex diine su mënta am ay éléments ci diine ji mooy kooku xeexul diine dama leen koy wax. franc-maçon yi seeni premier élément ci diine ji lañ leen samp ndax buñ la nee y a des imams franc-maçon da nga naan déedéet pourtant dëgg la buñ la nee y a des oustaz franc-maçon da nga naan déedéet pourtant dëgg la buñ la nee am na ay waaraatekat franc-maçon da nga naan déedéet pourtant dëgg la y a des conférenciers franc-maçon da nga naan déedéet pourtant dëgg la am na ay sëriñu daara franc-maçon da nga naan déedéet pourtant dëgg la mu nekk ay mbir yu nit ñi war a bàyyi xel ñun jullit donc ñu ngi fépp ñaata nit ñoo xëy bett la alors que ca la ñu nekkoon dara nekku ci yàlla te ñu ngi lay woon ay mbubb moo waral ñun jullit ñu war a jàngi te bàyyi solo bi amul sens nañu jàngi. franc-maçon yi dañoo am ay éléments yoo xam ne nii dañ leen a détaché ci wàllum tabax juma dañoo doon ñoo xam ne nii dañuy ñëw di sàkketu ci biir islam bi alors que duñu ay jullit dañ leen di jël di leen xëpp ay milliards pour lan ñiy tabax juma ku ci jeexal ñuy joxaat da ngay jékki-jékki benn waay ñëw ci biir koñ bi gaare benn programme bu rafet salaamaaleykum kër chef de quartier lay laaj ngeen joxoon ko kër chef de quartier mu daal di dem ci chef de quartier bi gaare otoom taxaw nuyu ko nuyu bu neex toog ne ko man waaye yàlla laa boo xam ne don de mosquée lay def ne ko damay def don de mosquée soutien lay def don de mosquée nag lay def soutien don de mosquée mooy jumaa ju ñuy tabax ba mu jekk ñu may ko waa koñ bi léegi nag damaa soxla imam bi ñu wan ma imam yi yooyu mun na la bañ a laaj imam mun nañu am seen imamu bopp boo xam ne ñoom ñoo koy indi imposer ko poser woo sa bopp question pourquoi jàkka ju bees duñ tabax ci koñ bi ba mu ne gañ dañuy jëli beneen imam étranger ñoo teg ko fi poser wu leen seen bopp question boobu lu tax voilà li nekk ci biir loolu laa leen wax nii ñoom mun nañu am seen imamu bopp d'ailleurs tamit mun nañ la ne ana imam bi léegi chef de quartier bi dafay convoqué imam bi responsable yi léegi nag chef de quartier bay wut lépp luy xeetu maanaam autorisation ak lépp mën nañ ko lijjanti ba mu sotti def ko suuf seeg lépp fu muy tabax mosquée bi
léegi nag bu toogee ñoom danaan leen man damay def don de mosquée. don de mosquée laa bëgg a def dama leen bëgg a tabaxal juma wala jàkk su ko defee nag gars yi di jaay bëgg kii di glorifié wu naan ah loolu de moom baax na loolu moom baax na daal di koy accepté. foofu noonu mën na yëkkati lu duun teg ko seen loxo yéen ñooñu ñëpp toog foofu dama yàlla baal suñu imaam yi dañoo bëgg xaalis dañu bëgg xaalis te yëkkati lu duun teg ko si seen loxo xëccoo boobu rek beneen affaire lay doon teg ko seen loxo ne leen dina ñëwaat léegi nag bala moo ñëw da ngeen koy defaral bilan jàkk ji yëpp bilan lépp loo xam ne nii jumaa ji da koy soxla acca bindal leen ko ci kayit lu ñëwee mu récupéré ko buy dem dàmpaleen nit ñëpp ngeen téye mu daal di dem ëllëg sa yéen a koy yàkkamti bu ñëwaatee ñoom seen mbir day jël temps dañuy jël seen temps duñ fi nekk sax di sonn day ñëwaat bu ñëwaatee da leen di rassemblé waat ngeen rassemblé ngeen jox ko bilan bi nag lii ak lii du ci bokk moquette yi du ci bokk architecte du ci bokk moquette du ci bokk architecte du ci bokk da ngeen koy bindal seen bilan jox ko moom après danaan leen man maay jënd moquette man maa koy indi sooroor bi ci kaw moom moo koy indi du yéen a ko fay def moom moo fay indi soorooram léegi architecte dañ koy joxi architecte franc-maçon lay woo mu tracé plan jumaa ji parce que ñoom seen biir ñoom solidarité seen xaalis ñoom ñoo koy lekkante seen biir architecte franc-maçon lay ñëw indil kooku mooy tracé jumaa ji te jàkk ji bu ñu ko tabaxee ba pare boo ko tiimee d'une vue aérienne plan maçonnique la lay jox boo ko tiimee ci kaw plan maçonnique la lay def bu doonul triangle bët lay doon ñoom bu ñu tabaxee jumaa ba pare wala jàkk xoolal étage bu sut jàkk ji fuuf ci koñ bi nga dem yéeg fa nga xool nga tiim jumaa ji di nga gis lii ma lay wax boo gisul triangle bët ngay gis forme bët ñoom noonu la ñuy tabaxee jumaa li ma leen di wax da ngeen di dem ngeen xooli ko werante xuuxaan da ngeen di dem ngeen xooli ko voilà te nag su paree moom du ngeen mos a xam mooy kan danaan leen man sama tur amul solo dara amul solo yàllaa tax may def du ngeen ko xam du ngeen xam turam du ngeen xam santam du ngeen xam fu mu dëkk du ngeen xam mooy kan danaan leen moom nii lay def day wër di tabax du ngeen xam mooy kan léegi raison pour laquelle waa koñ beeg yéen ñëpp imam ak chef de quartier tout le monde du ñu xam exactement ki tabax jumaa ji kan la loo muus ak loo waane mënoo lacce ba ñu wax la ne jumaa ji kii moo ko tabax parce que ñoom sax xamuñu ko benn waay bu fi jaaroon la buy defal yàlla dañ naan kuy defal yàlla waroo wax quoi da nga war a noppi parce que li ngay def yàllaa tax nga di ko def da nga war a noppi foofu lañ leen jaar alors que non dañ ko waroon a xam yàlla ku koy defal dañ laa war a xam loolu mooy yoon. léegi nag bu ñu paree ci loolu bu ñu tabaxee ba pare jumaa ji ne nii tabax bu gaaw lay doon tabax bu rapide parce que financement bi mat na pare na tabax bu gaaw bu ñu paree def fa seen décoration seytaane def fa seeni représentant maçonnique def fa seeni décoration yoo xam ne nii mënoo ko bàyyi xel tant que xamoo signe franc-maçon yi ñu koy def ci bunt bi def ko ci alentour bi def ko ci ginnaaw def ko ci kaw fépp ci biir jumaa ji mais doo ko bàyyi xel ndax xamoo signe maçonnique def ko ci moquette yeeg fépp te ci biir jumaa ja dina am benn bunt boo xam ne du ngeen ko mos a gis ma ubbeeku ci jumaa ji am na bunt boo xam ne mu ngi ci biir jumaa ji du ngeen ko mos a gis ma ubbeeku bunt boobu lu tax muy tëju dinaa leen ko wax voilà léegi nag bu ñu paree ci defar bi dañuy indi sooroor bi moom moo koy indi sampal ko ci kaw fekk te mu def ko décoration bi sooroor bi nii lay nii day teen ci kaw di représenté bëtu seen yàlla bi ñuy woowee Lucifer en français muy Baal moo nekk nii weer bi kii lay représenté weeru jullit jumaa jullit nii lay mel la preuve en est su fekkente ne yéen da moom dafa tabax jumaa ji ba pare ngeen ne ko non weer bu mel nii la ñu fiy def moom du ko nangu mu xalaatu ko ndax xam na weer bu mel nii lañ fiy def bii la leen di imposer parce que bii bu seytaane la Baal seen yàlla bi ñuy woowee Baal borom béjjën nga xam ne sacrifice xale la préféré moom la ñuy màggal foofu noonu